salaamaaleykum. séeri man ngay am noonu. naka la. si loo nekk. yaa ngi ci jàmm. namu naa la de. waaw lu damay liggéey. laaj naa la ko. yow looy def nii Roose. lu may def kër gi kan moo fi am liggéey. ay boo demee moo fi toog ci biir. Hélène moom dama ko jéem. jéemu ñu ci fleur yi dara. waaw Aïda moom Roose fleur rek mënu ko. man maay waaj ñëw xool fleur yi dindi salsa yeeg lépp Roose ñoom ñu toog fi ñu toog rek. mais nag sa fleur yi ñu ngi màgg de. fleur yi xanaa macha allah rafet na trop. xanaa toppatoo bi ma koy toppatoo. moom ak yee yëpp nice. mais nagam. ça va nii. ni nga def. kontaan naa ci yow de Aïda ngay toppatoo de. waaw sama de moo fi jaar rek di defar ba mu baax. bàyyi nag ni nga koy def Aïda mënul seeti kenn jaal ndax yow. en parlant d'affaire de seet si yow kañ nga fi gëj. man moom boo bëggee wax ci man danga may rus loolu te yow xam nga ne man dama am sa kersa jaal man aw ma jot. lenn xam naa chaque jour maa ngi ci liggéey bi. sam ñibbi moom du gaaw xaw ma kañ nga daan ñëw di dem mais xoolal tey xoolal demal ma toog ma àggali rose fleur yi léegi ñëw ñu ràcc jëmale ngoon. yaa da ngay yendu. waaw tey moom mën naa yendu ndax li ñu war a waxtaan bari na. yii wax ju rëy sax. mu mel nan dama laa war a wax wala yaa ma war a wax. non lu rëy laa lay wax. waxal wax de ju li rëy nga lañ ci war a waxtaan. te nga bàyyi noonu bañ a après rek. wax ma ci tuuti rek nag bu dee jar na ma yendu bu ko jarul ma ñibbi. loolu dama ko sopp nga buñ la xasee wax dara tant que newul toog sa nopp du am jàmm. waaw damaa dañ kumpa nag moom. waaw amul problème léegi mag ay dañ doon waxtaan quoi. ñu taxal la ñu utal la jëkkër. jëkkër kay. muy yéenam. yéen ñaar est-ce que du ngeen xaar daal man sëyaguma de damay liggéey ba ci kanam. waaw xale yu góor yi nga xam ne ñoom ñëpp a luus. wuyu ma yow xam nga da ngaa baax yaru tegu ci temps bëgg sa bopp gëm sa bopp yàlla du la may lu bon lu baax la lay may. bu mel ni yow su la leeree ni daal jëkkër ji ngeen may wutal narul mel ni yow. man baax na parce que bëgguma góor guy dóore bëgguma góor gu soxor man damaa bëgg góor gu ma yërëm comprendre ma ci sama liggéey ci côté yépp nag bu ma ko amee daal baax na ndax gis naa ni nga téyee sama mag. dama lay man xam la laa lay ñaan góor boo xam ne moo ma gën. waaw ba tey mën naa nekk bu la gënul sax na mel ni yow. yow xoolal yow daal xam nga lan la. yeggalil ma dugg ci biir. yow ñoo far. ok merci. ok. Amina Abdou lu ma def bu la ko defoon nga def ni ma def gis nga balaa ngaa wax ak man di def naka su dul noonu danga may laaj Abdou mënumaa yoral sama xaalis ba pare nga xam ko bëgg koo jàppale c'est impossible ba nu nekk ñu xam te dëgg yow tamit. kii yaa yow ñëwoo toog fii wax ma waxi Abdou mën na la demal nga laaj ko ci dal nànk-nànk ba nga jot sa xaalis waxuma la ko. kii yaay naka te yow dangaa pelante Abdou bul ma xool kii yaay yaa ma bett kii yaay yow ban genre nit nga est-ce que yow jullit nga gis nga kii yaay am na yoo xam ne boo ko mënee nga war kóoru sa def ndax kat Abdou sa nawle la te budul dara fii nga ñëw toog di jooy ci ni muy def jabaram nga sàmba alaar la yërëm jabaram bu añee du reer bu réeree du ndékki tey kooku nga xam ne bu dee benn téeméer bu xëyee sànni ko ko moo nga ko sànkal nëbb ko jant bi kon yow li nga doon wax dëgguwul ci yow. waaye yow it de danga maa ëppale won ma ko waaye làq ginaar waxe soxla lii la olof di wax waaw sama digganteeg yow war bu ci nekk mu nga bëgg a wax nay neex si Amina ñaata laa la yoreel 5 millions ma jox la ñaata 2 mu des ñaata 3 ba tey fayoo ko de. maay ki la koy fay ba mat. ba tey fayoo ko. waaw maay ki la koy fay ba mat. sama digganteeg yow. boo ci dikkee nay neex. waaw yow yaa ciy des ndax lay tooy ci yow lay jóge ma yax mu naan Abdou tëdd ci sama alal gis nga kii yaa Abdou ni mu tëddee ci sa alal
noonu nga tëddee ci ay alalu nit te defuñu la ni nga def Abdou. gis nga bu fekkoon ne ku jekku def ni nga def kon ñii fekki Abdou dinañ bari wala yow dangaa yaakaar ne yow dëkkuñ ci dëkk bi gis nga fii ñiy dugg di yéeg di wàcc sax dañuy yoreel nit ñi bor ndax dëkk bee toll foofu àbb ak abale rek a fi nekk. te gis nga waxu Abdou sax nag moo ma neex ma tëj ko ci prison bi waaw jàppal ni 500 000 laa la yore loon jox naa la 2 des na 3 te dinaa la ko fay mu mat. toogal dèjà yaa ngi nii xamoo sax li ngay wax Abdou nee nga 4 millions la la yoreel. waaw tax nga pelante ko. waaw man 5 millions nga ma yoreel. moo ëpp foofu 4 millions te heure boo dikkee di ma jox ma ne la demal ba gën a jekku xanaa kon yow man maa la gën a gore kii yaa boo jekkoo del baale du nee nga ma di ma ko fay ba mu mat dëgg la jox nga ma 2 millions yi fulla ji nga am ba jug di dem na nga am fulla jooju ba bu ma ñëwee sa kër na samay 3 mat. avec plaisir boo ñëwee sama kër liñ ko fa fekk. fii la ñuy waxati man lan moo tax nit ku ñuul soxor yow booy liggéey di yéeg di wàcc nit ki yoreel la day tax nga dem pelantu ko di rëy rëylu nag naan lam ma wax boo ko yëgoon lam ko nangam mun na maa yoreel 5 millions heure bu dikkee ma ànd ak sama ngor na ko yóbbul ba jekku yow ngay yërëm jabaru nit ki naan defalul jabaram dara nga nëbb ko jant yàlla bi xanaa nag lii nag mooy toog ci der di jëw yàq. waaw monsieur Ndiaye ñu ngi sant yàlla bu baax mbaa ci jàmm man la Zal waaw wax nga dëgg waaw waaye dama doon juste naa la rappeler rek pour xool fu affaire yi toll. ah alhamdulilah loolu de mbégte la moom waaye incha allah bu soobee yàlla waa d'accord bu dee semaine prochaine moom alhamdulilah rek sant yàlla rek semaine prochaine moom soriwul moom dëgg la bu benn problème waaye incha allah bu soobee yàlla dinaa déglu bu soobee yàlla maa ngi lay déglu waaw d'accord am benn problème incha allah ok jërëjëf. papa. waaw. man lay seet saal bi ci suuf. waaw gis nga de boobu. naka yaa ngi fii. maa ngi fii toog nii. ci loolu. maa ngi nii rek. ça va. ça va bien. yaa ngi am jàmm. yaa ngi fekk. maa ngi sama waa ji laa doon waxal monsieur Ndiaye. ah bon. mooy ki may toppatoo kër yi. bon fu mu toll nii moom alhamdulilah moom sant nañu yàlla bu baax ndax nee na ma daal. semaine prochaine incha allah dina pare bu soobee yàlla. ah bon. semaine prochaine. wax na ma nouvelle bu ma neex. lii de moom bu nouvelle ko yàkkam ne nag nga de. waaw damaa gis ne temps yi lekkoo naanoo sa xel bi yëpp ci loolu rek la nekk. kontaan nga. torop. fu ma ko nattu weesu na ko. xam naa ne fi mu ne nii loolu rek a nekk sa xel. waaw. gis naa la say appel ak say woote boobu ba léegi. dama laa yàkkamtee teral rek. waaw yàlla baax na. looloo tax yow moom loolu xam naa ko di ko wax sax yaa ay wax la. waaw gis nga. loo mës a am bokk nga ko ak sa njaboot. alhamdulilah fu mu toll waaye nag man maa ngi commencé triste sax quoi. waaye boo demee xam nga man damay wéet. mu tax ma foog mu voyage bi nag. paa xam nga ne tukki bàyyi sa jabar ginnaaw neexu de yow man xam nga ne bu baax bu ma sañoon foo ne fa laay nekk. metti na de. xam nga rek ñàkk lu mënta ñàkk la rek mais bu mënoon ñàkk de ma def koo xam nga mun ma laa ba ginnaaw. waaw tukki dafa doy waar. tukki lu ne ngi ci. xëy na yow sax am naa confiance ci yow mais xanaa ma lay ñaaxaat rek dina dolli. waaw tukki lu nekk ngi ci. gis nga ñaata nit fii Sénégal moo fi tukki dem fàtte njaboot gi ñu bàyyi ginnaaw bàyyi si fàtte seeni waajur nekk ci leneen xam naa sax yow doo genre boobu xëy na dama lay ñaax rek di la dolli ndax foofu dafa doy waar man ni ma koy déggee ak foofu ni may gisee seeni dundin ku moytuwul wax dëgg yàlla sa xel du daal
man li may déggee ñi tukki ni ñuy waxee foofu wax dëgg yàlla ku fa mënti demit daal bul fàtte ne Sénégal mooy sa réew ba pare Sénégal dafa am culture bu ñu gëm mooy moytu ak diine fonk sa diine te loolu yow duma la ko wax sax mais dama la koy doolee rek maa ngi sax triste te danu ko triste xam nga yàlla moom mooy xam boole ndax li mu def maag yow rafet na trop ndax li nga may wax nii man loolu laay bëgg dama bëgg chaque jour nga di ma ñaax ndax daf may yokk jom loolu yëpp daf may yokk jom rek dama la ciy sant bu baax te di la wax ni maa ngi waajal dem de mais incha allah su ma demee li nga bëgg yëpp damay ñaan yàlla mën koo def ndax tukki taxul nga bon boo demee foofu boo bëggee bon boo bëggee baax nit ñaa ngi tukki di baax ku fa dem bon yow la neex parce que boo fa demee xam li la yóbbu ak li la tax a jóg boo ko fa defee incha allah bu soobee doo ci am benn jafe-jafe mais boo demee dugg ca la nga warta dugg rek moo lay indil gàllankoor dara la sa xel bu baax te xam ni man su ma demee lii tax may gën a fas sama jom mooy yow ndax fu ma toogee xalaat la damay am envie dellu si waat mais dala la sa xel bu soobee yàlla moom doo ci mos a am lu xam naa loolu xam naa sama góor xam naa man ki ma yàlla booleel. ana Amina gën nga ko dégg. Amina de téléphone la sànq rek mi ngi may woo mais jotuma woon a jot ma ñëw gis appel d'absence am. sàcc bu dul raw jarul yàq ay nelaw lu tax loolu su ma la fi fekkul tey fekk la fi suba moo tax sonn ma woowuma la te duma la yëgal Amina daal mënuma comprendre léegi lan la Amina lan mooy sa problème ak man. loo xam la wala loo tey di laajte sama problème man ak yow sama 3 millions moo fi indi aw ma nag benn temps bu may perte jox ma ko damay dem. Amina dama yaakaar 3 millions waruñoo boole du ci yow du ci man xaareewu ma la woon nag fii ba may fekk si nag suñu kër waaw tournel nga jàkkaarloog man nga ne 3 millions waruñoo boole fii te 3 millions boole la ak Abdou ba nga pelante ko yaa ñàkk jom yaa ñàkk ngor yow doo sax rus kon yow sa rëy rëyru gi nga ñëwee koroog sama kër waaw ñëwal ma fay la sama 3 millions yi ma la yoreel kon yow nekkate yow yoroo dara yow gis nga yow gàcce sax amoo ko. Amina Abdou yow la yoreel wala man. Abdou yow man la yoreel wala yow déedéet yow la yoreel waaye man yow man nga yoreel moo tax ma ñëw di la fayeeku te wax ji bu gudd ba bu gàtt bee ko gën damaa bëgg nga dugg ci biir nga jox ma sama 3 millions ma dem. Amina nag yow yaa ngi exagéré Amina man ak yow nu ñu mel depuis xale nga taxaw nan ma ay 3 millions Amina moom bi ñu ko sekkul woon du ma ko jël ci yow du ma am fit nga ma koy lebal ma koy jël. jànk xam nga lu ma bëgg nga wàcc niveau yi te nga dal ndax li nga may woo nii di yuux su ma la ci fekk see day metti sinon di nga fekki Abdou te rus naa trop sa yaay dégg ñu ma lay fayeeku ci ay 3 millions sama diggante ak yow gis nga li ma def nii dara ñëw ma ci
ndax man xaalis fu ma fekk fa la may bàyyi te lépp luy lekk gor nag su ma séenee day ŋàng mais dama laa bëgg a xamal ne boo jekkoo dangaa war a baale gis nga bu fekkoon ne nii nga def Abdou noonu laa la def kon Abdou du wéet fee mu nekk mais kii yaa yow doo rus gis nga fayeeku bor ni mu mettee rawatina nag ngay fayeeku bor ci ku ñàkk jom te amul lu mu la fayee nii nga nekkee woon sama kër di yuuxu naan Abdou daf may fay wala ma dem ak moom ci yoon tey ñëw naa di la fayeeku te dërëm boo ma jox yoroo ko te su ma neexee yóbbu la ci yoon mais nag dinaa la won li ma la tanee wan la li ma la gënee 3 millions yooyu jànk soxtaw ma ko dayew ma ko dara ndax su ma ko dayee woon dara kon laaj naa la ko bu yàgg mais dama la doon wan rek ne la fayeeku bor dafa metti rawatina ak ci koo séqal teraanga xam nga instant bii lan mooy sa wareef mooy nga fexe Abdou génn fee mu nekk mais nekkul man ak yow soo bëggee mën naa la koo may ndax loolu indiwu ma fi mais dama la bëggoon a wan rek fayeeku bor ni mu mel nuyul ma mère. kon dangay def nii man de maa ngi soog a xam lan mooy ko kii waaye baax na. على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين. Salif naka nga def. mbaa ngi ci jàmm sant bu baax a baax alhamdulilah. waar fakk àlla. mbaa ngi ci jàmm sant bu baax a baax kay. yaa ngi doon alhamdulilah maa ngi doon julli timis bi. waaw kay. loolu moom xam naa jullee goo moom. waaw damaa génnoon dama doon yegg si waaw waar fakk àlla. nañu wax alhamdulilah rabbil alamin ndax ba may dem. di déposé yi samay kayit dafa am loo ma waxoon nga ñaanaloo nga dama naa dem yàlla def na bu may ñëw léegi ci yoon bi dama Moussa Ndiaye woo ne ma visa bi nga doon génn na. ah. waaw daal tegal na ma ci ne ma semaine prochaine daal incha allah ci laa war a dem. xay tubaab bi xay tubaab ñoom seen lépp lii la rek nii rek daa fakkal sant yàlla gën a sant yàlla rek julli ci yonente mu tedd bi sangu-sang yi Saliou li soo amuloon ma dagg suma kurus waxoon naa la ko du dara nag yàlla suñ borom subhanahu wa taala rek borom baar bi ndaxte doom bu am barke nga sa ndey liggéey na ko ci kër gi bi nga xamale ko bu léegi nga nekk ci tànk njub ak li fi sa ñoom maam bàyyi woon rek waaw di ñaan rek benn buur rek a fi ne mooy subhanahu wa taala mooy borom mbaar bi lii nag moom sant yàlla la sant yàlla bu baax a baax a baax a baax baal fakal alhamdulilah laahi rabbil alamin daal mbir mi daal léegi dem. ah semaine prochaine nga wax. waaw semaine prochaine incha allah. ah wante nag ñu anticiper yëf yi rek li fi newoon rek moo fi ne dara jógu ci dara jógu sa maam li mu defoon ci man loolu rek laa mos a def ci yow. waar fakal la kontaan naa lool. waa eggal ci biir. waxa ko soxna yi. ah lii nag moom waxal dem ba na ma préparé xaar boobu kooku moom il faut ñu feete ko moom ah. waar fakal la alhamdulilah rabbil alamin